jërë ngeen jëf yéen ñi siifur chaîne bi di SUNU YEUF TV info gannaaw bañ leen di siyaare leen tey ñu ñëwoon fii ci kër Soxna si Mbacké moom Serigne Moustapha Massamba Baye Karim indi woon fii ay teranga yaa ngi ndox meeg yëpp kii Serigne Abdou Karim moo ko indi kon xanaa jël Serigne Abdou Karim ak Mbacké Baye Karim maa ngi lay nuyu di la siyaar. maa ngi delloo siyaar bu baax Mamour di la nuyu di la siyaare di ñaan si borom boo defal jàmm màggal gii ñu màggal ko téeméer at yu tàmm di ren ku ne xam na ne ñun ñooy Baye Fall soxna Assa Seye ñun tay di ko wax te du ragal di ko wax ndax dañuy ànd ak moom daa yàgg muy metti ñu topp ñu jàppale ñu waaw te lépp baax lépp rafet muy koo xam ne sagu koñ bi yëpp la bari Seexul Xadim muy ku baax koo xam ne chaque jour rek day gis ni di ko ñeewantal day gis sax ku ko tane di ko ñeewantal loolu moom la soxna si toll muy ku baax koo xam ne nii rek la mel wallaahi asim lu ko waay wax it muy lu ñaaw ñu ko wax lu ko waay wax muy lu baax it ñu ko wax ndax moom kooku yàlla defar la waaw di ñaanal bàyyam si Moustapha Massamba mu yàgg fi lool te yàgg yam bi woyof lool ci kawam barke Seexul Xadim ñu gis fi ngeen di fi ay teranga tey nga jaayante ci bisu màggal gi ànd ak Serigne Mbacké ngeen doon kii bi indi teranga yi teranga yi sax maam xeeb nañ ko ndax ndox la rek ak yeneen waaye jur sax di tudd waaw waaye boo gisee ñu indi ko dañoo xam ne bisu dañ ci amub cër te suñ sañoon ne lépp luñ fi def ñoo koy def waaye ñu la ko yàlla tuddee te soxna si jaral nañ ñu ko ëpp wax dëgg yàlla sax ñu ko waxee léegi rek sol comme ñëpp ñu defal sax moom waaw bi ñuy ñëw ci teranga bi ñuy ñëw di ko indi ñi nga ànd ak sëñ Pam Ndiaye mii di suñu xarit moom lañ àndal indi teranga yi ànd ak sëñ Mbacké nga xam ne moom place am sax dañ ko liggéey fii comme Mbacké waaw lépp ndeysaan waaw di wax daal mbég nañ bis bi ku xool daaw xool ren xam ne yokkute am na ndax daaw bi ne ñëw corona bi jàpp na gars yi ba xool yi tiit bu ñëw da ngay boo raxasuwut sax wala te ko marché sax doo am sa fi du dal waaw ren yooyu yëpp amut te ñu ngi màggal ba wërante nañ joxante nañ loxo gars yi waaw cër bi yëpp mën na bak suñu tubaab yàlla na yàlla dafa ñu téeméer at yu tam mu leen te déwén bi ñuy ñëw lu fi nekk rek ñu def ci ay xéwal waaw di siyaat di jëppaat moom chaque année day sonn ci fi loolu bak suñu tubaab waaw di bu baax du yàlla jàmbaar lool du tayit li ko wax nag ndax chaque jour masaan màggal ba pare dafa metti ñoom ñoo daan wax kàddu yi di ko seede ci kanamu soxna si noonu koy seede leen ñëpp nag waaw màggal bi ñëpp ci am ñëli ku sañoon si soppe yi ak ñeneen ñu ci soppe ku sañoon màggal bi yaay def lépp danga soxna ci sa loxo wallaahi waaye yàlla mën la gunge waaye ñu ñaan mënal ñu ko ci kanam lépp ñu koy def ak suñu jërëjëf Mamour ñu ngi ziar yow Serigne Mbacké ñu lay nuyu di siyaar tey nga ànd ak Baye Karim indi teranga yi waaw lan ngay wax ci li nga xam ne Baye Karim moom la ci wax Baye Karim moom wax na lépp fi mu ne amul lenn lu ci teg lii moom xeeb nañ ko loolu wax dëgg yàlla buñ sañoon moom lépp ñoo koy def mais tamit yàlla baax na daal yàlla yàlla def jàmm. suñu Pam Ndiaye yow loo ciy dolli moom. ba ci sànni mooy di gërëm bu baax a baax ñëpp di la wax ne maanaam bis bi bis sëñ Massamba la lu ñu waaye def tamit maanaam da ngay gën a yokk rek ndax bis sëñ Massamba moom ku ne xam ne sëñ Massamba ak diggante ak sëñ Touba yaakaar naa sëñ Abdou Karim moom def loo xam ne si lu am solo la ñu ko ci ñaanal moom tamit di ñaanal soxna si bu baax a baax mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndax gis nañ ñun ndaw ji nit ñu taxawoo wax dëgg yàlla taxaw nañu lool ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax ñu fa nag wér yokk ndax dafa am yëg nañu ndaw ñi yëg nañu lool ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax nag di leen sant waa SUNU YEUF TV bu baax nag seen liggéey bu am solo bi ngeen def ci màggal di leen sant bu baax baax waa SUNU YEUF TV info di sant FCF ma nekk waaw kooku Serigne Abib Mbacké la moom Serigne Bassirou mu suñu bas mu suñu Abibu suñu Abibu ngoog dañuy entrer SUNU YEUF TV info mooy génn noonu kooku Serigne Abib Mbacké la moom suñu bas mu suñu Abibu ñu ngay siyaare baax kon suñu Pam Ndiaye am na solo ba kàddu yi foofu lañ koy jàllale rek xam naa ba beneen yoon di ñaanal nag ñu yàgg ay màggal ci barke sëñ Massamba Mbacké jërëjëf sëñ Mamour yi waaw yéen a ngi entrer SUNU YEUF TV info soxna si daa mel daa mi si biir daa jàpp moom soxna si mi ngi si biir daa jàpp xam teranga yaa ngi teranga yi waaw teranga yi Baye Karim indi moo nekk nii waaw waaw yàlla na yàlla yokk kàttan ak man pour ëllëgee muy def lu gën a rëy ji yéen ak SUNU YEUF TV info jànkatu kaamil yaa ngoon ñu ñoo doon jàng kaamil bi waaw ñoom suñu tafaa ngi ñu ngi nii ci màggal bi ñu yëpp dañuy waaw nekk entre SUNU YEUF TV info toog kat yaa ngi soxna si sa Mbacké ngoog mooy borom màggal bi nii nii soxna si sa waaw ko Mbacké ngi nii
yóbbu leen ko ca bëri ko bu mag ba. léegi SUNU TV entre autres SUNU TV info beneen bi. entre autres ngeen fi am loolu ñoo ngi ci Magal Serigne Moustapha Massamba waaw fii ci kër Soxna si sa Mbacké di Pape Diouf Pape Diouf di gën kaa xam ci DJ Pape Diouf di jiite soppay Soxna si sa Mbacké yi di leen di ko siyaar bu baax a baax DJ Pape Diouf suñu Pam Ndiaye ngi moom it ci SUNU TV fi la nekk moom